nag mbokk ñi seetaan ñu mel ne ñu ngi taxaw ak mbokk moo xam ne ñu bari ràññee nañ ko ñu muy sëñ Alioune Badara Ndiaye di imam ratib bu Touba Ndiaye di bëggoon a xam rek nan la gisee bis bi ak nan la jàngale bis bi nga xam ne mooy màgg suñu doon bi yemook le 20 janvier fii ci Touba Darou Ndiaye ñu bëggoon a xam nag nan la jàngale bis bi ak nan la ko gisee. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi tedd yi gannaaw ban leen nuyoo di leen siyaar noo ngi leen di balaq te di leen balu ak di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yal na nu boole baal te jéggal nu ni ñaan itam jàmmi yàlla ak yërmandeem ak muccam yal na ko wàcc ci seydina muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nuyoo bu tedd boobu nag ma nga bàyyeekoo ci ëtt bee nga xamante ni fa la nu jóge fa la nu xëyee ci ndigalal kilifa ga di alaaji Moor Yume Njaay mu di Touba Njaay dëkk bi nga xamante ni nii sëñ Daaru Asan Njaay fa la amoon ndigal ci ku tedd ki mu tibb suuf ñaanal ko ni ko demal njàmbur nga sanc fa ab dëkk tudde ko Touba Njaay dëkk boobee nag foofee la sëñ Daaru Asan doon jaamoo boroomam ba foofu la wàccab liggéey sëñ Daaru nag lam nekke woon ca dëkk boobee moo doon liggéey ak jàng ak jaamu yàlla ndaxte day mag ñi nee nañu ba mu fa sancee waxtu guddi la ko yëgal waa tund ba yépp moo doon jëneerub jàngu ba ba ñu xëyee ñëw siyaare si ko xam ne fii day nitu yàlla wàcc na fi taalam boobee nag moom la taal muy taalub jàngu taal boobee nag moo tasaaroo ba daj ci réew mi yépp nekk ay taali jàngu waaye ki nga xamante ni nag moo feng giliñ ya ba yokk taal ba moo di Alaaji Muxtaar Njaga Njaay yal nañ ko yàlla fayal yiw ndax taal boobee nga xamante ni moom la fa sëriñ Daaru taaloon def na ko mu nekk jàng boo xamante ni boo demee ca daari alxuraan ja 200 ndonga yu topp ña nga fa boo demee ca école franco arabe ba 200 ndonga yu topp ña nga fa te ñooñu ñëpp taal boobee fa sëñ Daaru taaloon moom la Alaaji Njaga feng giliñ ya taal ba tàkk njaboot gi di jariñu néeg ba nga xamante ni fa la sëñ Daaru doon jaamoo boroomam moom la Alaaji Muxtaar Njaga Njaay yëkkat def ko mu nekk jumaa tund wa yëpp di ca siyaare di fa joxe julli jumaa ak julli juróom tey jii nag ñu ñëw ci bis bii nga xamante ni moom lañ jagleel bi sëñ Daaru bis boo xamante ni ñun ñëpp buñ ci eggee war na noo fàttaliku sëñ Daaru nu mu doon jaamoo boroomam sëñ Daaru jumaay ba jàkkay boppam ja moo ko daan jiiteel boppam sëñ Daaru tool ba moo ko daan jiiteel boppam sëñ Daaru jàngu ba moo ko daan jiiteel boppam daf daan wax ni ku fanaan ci sama dëkk bii di Touba Njaay wala nga aji ci sama njaboot wala ngay sama soppe wala ngay sama xarit boo xëyee na nga ubbi buntu jàkka boo xëyee na nga ubbi buntu tool boo xëyee na nga ubbi buntu jukki bi te loola moo di liggéey ak jàng ak jaamu yàlla subhaanahu wa taala nu ñëw fii nag tey jii ci kër xalifa bii nga xamante ni mooy sëñ Abdou Khader Ndiaye mi nga xamante ni mooy xalifa sëñ Daaru Asan Ndiaye nu di ko siyaare di siyaare njabootu sëñ Daaru gépp di ñaan yàlla subhaanahu wa taala ci mbaaxam ci yërmandeem lépp lu ñu fi ñaan yal na ko yàlla nangu lépp lu ñu fi jaamu yal na ko yàlla nangu bis bi itam na doon bis boo xam ni bisub yokkate lay doon ci ay xéewal ak ay sutura ak ay teraanga réew mi ak fi nu toll nii ci ay yëngatu ñu war a tànn njiit lu war a jiite réew mi ci barke bis bi yal na nu yàlla tànnal ki gën ci askan wi ki gën ci diine ji ki gën ci lislaam bi te yàlla subhaanahu wa taala dooleel ko kartanal ko ba askan wépp mën a jariñu ci ay xéewalam yal na nu yàlla defal dëgg-dëgg jullit yal na nu yàlla sàmmal boppam aaral ñu boppam yiiral ñu boppam jërë ngeen jëf na ngeen ñu baal àq